أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di nuyu mboolem fu Sénégal a nekk di ñaan yàlla def jàmm ci biir réew mi mbokk yi su fekkee ne gis ngeen jëmm ju xeebu ji nga xam ne si ne moo nekk ci sunu ginnaaw jëmm jooju nag nga xam ne si ne moo gën a xeebu lu yàlla bind moo gën a bon lu yàlla bind moo gën a yées lu yàlla bind jëmm ju xeebu ju bon jooju moo tax ma wala suñu vidéo bii mbokk yi man dama jàpp ne ñun Sénégal nattu day bëgg a ci réew mi benn kàddu ñëw ko ci suñu joxe réew mooy li ma bu wax mag ne suma dàllu sanga gën baqara ba naas maa ndax ko wax fii dunya wa uxra kaddu yi nga xam ne si ne pour gis nga loolu baax muy kaddu yoo xam ne si ne man dama dépassé kaddu yi dépassé dama trop kaddu yi ku ko waxoon jëme ko ci benn kilifa diine ndax tey da nga yeddu sa kër kaddu yi ku ko waxoon jëmale ko ci président de la république Bassirou Diomaye Sonko Faye kaddu yi ku ko waxoon jëmale ko ci premier ministre ndax da nga fanaan sa kër fi mu toll nii réew mi yépp dana war a arrêté li ñuy def waxi politique ak waxi covid 19 ak waxi diw sàcc naag yooyu yépp dañ ko war a jël teg ko ci suuf li gën a jàpp ci réew mi mooy jëmm ju xeebu ju bon ji ci sunu ginnaaw ngi lu jënte ay biram mbokk yi réew mi danoo wax ne ku saaga premier ministre doo falaan sa kër réew mi danoo wax ne ku saaga président doo falaan sa kër ku saaga nag benn xalifa général waxuma la falaan sa kër mais da lay fekk sa kër ruq la ba nga nooy népp mbokk yi ñu saaga alquranul karim saaga allahu akbar ñu saaga alquranul karim mbokk yi ñun ñëpp toog di xool procureur de la république liggéey boo mën di liggéey ak loo mën di woot ci ak njàmbaar lu jël jëmb ji ndax dafa dugg ci sunu pas-pas procureur kii ba fanaanee këram ci semaine bi ba kenn woowu ko ñi ngi seetaan loo xam ne si ne fam jëmee Sénégal réew mi méttee guddee day gën a metti lii suñ ko bàyyee mu jàll ñu di ko wax réew mi amul lenn luñ fi mën a lijjanti mu dox kon maa ngi ñaan ngeen jënd ni ngeen xam ne ku saaga ku bokk ci yéen wala ku leen saaga ngeen jàpp ko tëj ko ñin tëj ñépp ci koso yi fan yi tàmbalee ko ci ay Abdou Nguer ak ay Farba Ngom ak ñoom ñépp jëmm ji li mu wax moo gën a garaaw koo xam ne si ne daa ñëw Sénégal sàcc ci réew mi alal réew mi yépp saaga ñi fi nekk ñépp saaga kilifa diine yi wax ju ñaaw kii li mu def asaga ji ku mel noonu la mu def kii moo ko gën a garaaw ana suñu kilifa diine yi maa ngi woo ñëpp na Sénégal njaay gépp jéem maa ngi woo ñëpp ñu def benn manifestation jëmb ji ñu fekk ko kër jëli ko jébbal ko yoon su fekkoon ne danoo wax ne réew mi nit mën naa fajal boppam
dañuy wax ne ko ñun ñëpp dañuy takku àndandoo dem këram rukk ko ba mu nooy nëpp waaye nag ginnaaw nag loolu amul maa ngi woo ñëpp ñu daje def manifestation def sunu plainte jébbal ko procureur ndax réew mi dana wax ne nekkul lu neex waaye wax waaye nag lu neex waaye wax alxuraanul karim dafay war a jóg. su fekkee ne réew mi su fi nit waxee lu jëm ci wàllu président de la république ñu jël la yóbbu soo waxee lu jëm ci premier ministre ñu jël la yóbbu soo waxee ci lu jëm ci xalifa généraux ñu rukk la ba nga nooy ñu saaga alxuraan nga toog di xool mbokk yi maa ngi woo jëmm ji nga xam ne si ne sunu maam mi ni yow ci daara ji ay nafareem moo gën sëriñam ginnaaw sëriñam moom yëg na ne taalibam bu ñàkk fayda bu ñàkk teggin bi wax la li mu wax mu ni pat moom ci boppam xawma fu ma koy considéré kon maa ngi woo fu kilifa diina nekk xalifa généraux yi Tuuba Tiwaawan Njaasaan Canaba Laayeen Xaadir fépp foo xam ne si la kër diina la ñi ngi leen di woo ci xeex bi di woo ittihaad fi nga xam ne si ne falan daje ñun waa daara ñëpp président Moustapha Wane secrétaire général ak commune yi nga xam ne si ne mboolem commune yi nga xam ne si ne Sénégal ba Sénégal la mboolem département mboolem région mboolem commune sëriñ daara yi fa nekk ñi ngi leen di woo alxuraan la nu saaga dañu jóg dañu jóg yelwaan gi nga xam ne si ne ñu ko doon combat ñu naan président wala premier ministre dafa am lu mu wax ci yelwaan attaque boobu nan teg lépp ci suuf attaque kii jëmb ji benn combat lan war a am bu fekkee ne alxuraan ñor nañu mooy ñu jàkkaarloog jëmb ji jëmb ji li mu wax mën naa taan réew jëmb ji li mu wax mboolem ñi ni topp yoon topp kii arrêté yooyu yëpp lijjanti mbiru kii moo gën a nekk priorité procureur de la république waroo xaar ñu naan la jëli ko ndax fii ma téye micro bi bu ma saaga woon Bassirou Diomaye wala ma saaga premier ministre balaa ma teg sama micro bi ngeen jël si ma am nga liggéey am nga koo war a jëli maa ngi woo mboolem ku bëgg alxuraanul karim manifestation ginnaaw ba nu jëlee sunu plainte jébbal ko procureur justice bi nekk Sénégal am na liggéey ndax jëmm ji lu wax mën naa tax réew mi dëgër a gudde day gën a dëgër day gën a metti lii bul ko seetaan premier ministre ñu bari am nañ yaakaar ci yow ci wàllu diine yéena moom réew responsable ci yéen lay dellu buñ ma ñoon a fayal suñu bopp kee lu fanaan fa mu nekk nanu jéem saaga gën a saaga alxuraan bu nu ko saaga woon benn xalifa généraux lan lay dem mbokk yi ku mu dépassé wut doo jullit wax ji ku mu dépassé wut doo jullit ban xalifa généraux lan ñemee saaga bani saaga alxuraan ñëpp la cel ñu ñëpp lu la war a jël suñu bakkan jox ko jëmb ji Jamra ànd sàmm jikko yi aar daara
mboolem fu association nekk Ibadu Rahman ñun ñëpp nanu teele sunu bakkan mu jaral ñu lu ne jëmm ji kàddu yi mu wax wex ko xat ndax kat mboolem ñun fiy topp am ma si sa jënd na réew waaye li kii wax asaka ji kenn waxu ko Sénégal mbokk yi ndax dañuy seetaan ñuy saaga alxuraan ñu di pat ana sunu jullit ana sunu jullit na ñëpp jéem wax ñëpp muy suba guddeeg ngoon nanu fexe ba jàmbarloog jëmm ji di saaga alxuraanu kër jërë ngeen jëf